salaamaaleykum tey nag dama bëggoon ñu waxtaan en toute sincérité man ak yéen quand je dis man c'est moi Abba ma personne et yéen les Sénégalais y a quoi entre man ak yéen lan moo tax man awma jàmm ci dëkk bi nga xam ne fi laa juddoo fi laa yaroo fi laa màggee sama seul objectif mooy fexe waa dëkk bi di kontaan fu ñu toll yéen su ma amee projet du ngeen ma appuyer muy autorité bienfaiteur du ngeen ma jàppale actualité bu am ngeen dugal ma ci def ci sama leel bi wala def ci sama yaram daal ngeen jël ci dugal ko ci yooyu su ma làqatoo en tant que homme ba am gel ngeen feeñal ma man lan laa leen def man lan mais est-ce que du ma jël samay doom jël sama soxna jël sama famille dem foo xam dama fay am jàmm ma dëkk fa lan mooy sama problème ak lan la président dafa xam ne dem coupe du monde waay c'est